asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñeenti fan ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teetere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yàlla na nga toroxal sama saytaane allahumma axfir li dambi wa axshi shaytaani xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañu ko ci seen alal ak seeni bakkan aji gàddaay mooy ki gàddaay ñaawteef yi ak bàkkaar yi xadis bi ibnu maaja moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muminu man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim wal muhaajiru man haajara al xataaya wa dunub rawaahu ibnu maaja waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent tisbaar benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan ñeenti waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gée juróom-ñaari waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu bu tegal ñeenti simili di soo juróom benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin